salaamaaleykum sama gars yi c'est Omzo TV officiel technologie en wolof nuyu naa leen ziar leen di leen jaajëfal bu baax a baax da la wax ne rek bi c'est la première fois yaa ngi doog a tombi suñu chaîne wala seen vidéo ñu ngi lay éviter nga abonné te nga bës cloche de notification bi ndax ngay mën di jot suñ ay yeneen di vidéo tey nag dañu ñëwaat si beneen vidéo rek si beneen astuce naka ngay changer numéro WhatsApp. souvent ñu si bëri dañu doon ibbi WhatsApp seen benn numéro ñu dem ba mu yàgg ñu bëgg changer beneen numéro di déinstaller WhatsApp bi yooyu loolu mën naa bañ a nekk quoi léegi heure boo yoree sa WhatsApp ba mu yàgg nga yor beneen numéro nga changer numéro te WhatsApp bi nga yoroon mi ngi doon dox si numéro boobu nga bëgg changer numéro bi ibbee si bii du jar ngay déinstaller WhatsApp bi da ngay dugg sa biir WhatsApp rek noonu ngay dem nga changer numéro bi xamante ni si ne ñu yoroon sa numéro bi WhatsApp bi yëpp ñëpp ñooy amaat sa numéro bu bees bi te du jar ngay déinstaller sa application bi quoi. loolu lay ñëwal la naka nga koy defee si biir WhatsApp bi pour loolu day dem ñu dugg suñu WhatsApp bu cliquer WhatsApp bu dugg nii c'est facile da nga ñëw si trois tombes mini à droite nga ñëw paramètre soo ñëwee paramètre dina la indi fii da ngay ñëw compte ba ñëwee compte fii gis nga dina la indi fii changer de numéro maanaam fii boo déggee changer de numéro nga yoroon benn numéro WhatsApp ibbi si ba mu yàgg neexutu la nga bëgg changer numéro ibbi si beneen WhatsApp da ngay ñëw nga cliquer foofu nga dugg soo duggee foofu nag dafa facile numéro bi xamante ne si ne moom nga jëkkoon a yor numéro bi dox nii tamit am WhatsApp moom ngay def fii si kaw par exemple ñu def suñu numéro bi si nekk léegi suñu numéro bii nii moo nekk suñu WhatsApp bi mooy dox mais bëggatul numéro bii dox. danoo bëgg suñ beneen numéro bu xamante ne si na moom lañ bëgg a continuer ibbee ko WhatsApp beneen WhatsApp numéro boobu ngay ñëw nga def ko fii suuf ñun nag dañu ñëw pour jox leen exemple rek mais yow bu fekkante ne da nga kaa bëgg a changer numéro bu bees bi nga bëgg a ibbi WhatsApp bi moom ngay ñëw nga def ko fii si suuf soo ko defee si suuf rek après dina ni benn kaas nga kose ko boo ko kosee mooy waral ñi yoroon sa numéro bu bees bi sa numéro bi yàgg bi si kaw ñoo ko yoroon ñëpp. boo ko kosee kaas boobu mooy tax ñooñu di mën a xam ne yow mi changé nga beneen numéro ba tey dañuy daal di am sa WhatsApp continuer nga am sa ay contact WhatsApp yëpp doo si ñàkkaat benn quoi voilà j'espère que na gars yi tamit astuce bi leer na di wax na rek bi la yaa ngi suivre tey bëgg a jot tout le temps vidéo yi del bës cloche de notification bi ndax vidéo bu mën ti dugal YouTube dana la envoyer benn notification wax la ne sa chaîne bii di chaîne Omzo TV officiel technologie en wolof dugal na benn vidéo bu bees bu la intéressé nga seetaan ko wala nga partagé ko te nga aimé ko wala nga commentaire wax nu say ay solution si ay suñuy commentaire di la dégg à la prochaine vidéo incha allah.